yéen kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf kaawa dëbu ci ñaari baat yooyee la l'Observateur tënkee li xew démb ci réew mi booy ubbi journal bi ba ca page 4 di nga fa gis ay nataal yu bari yuy wane li amoon démb ci Ndakaaru Ousmane Sonko mu sandarma yi jàpp di ko dugal ci seenu wata ay militant ak i manifestekat yu ñu poñe di leen yóbbu ay jeunes yu taxaw di sànnante ay xeer ak i joorante lacrymogène ak i takk der ay station essence ñu taal ba ñu tàkk jëppét ay magasin Auchan yu ñu caxat-caxatee ay ponkali nit yu toll nu leen neex gàddu seeni mbolde yi yëpp journal bi indil nañu ko boole ceekit di ñu wax li xew démb ak ne mu xewe njiital parti Pastef di Ousmane Sonko moom le juge d'instruction bu 8e cabinet bi convoqué ngir waroon ko auditionné ci tuumay viol ak menace de mort gi Adji Sarr gàll ci ndoddam Ousmane Sonko waroon ko wuy ji xëy ànd ko gàngooram jóge ca këram ga ca cité kër góor gi jëmoon tribunalum Dakar bi ñu yegsee rond-point Estelle Mermoz bëggoon a jël avenue Cheikh Anta Diop jaare buntu université préfet bu Ndakaaru taxaw ne leen du ci dal ci corniche bi ngeen di jaare ñu nekk fa ay heure yu dul jeex di bëjoo ak a giita ngaas lacrymogène ya jolli xeer ya naw fitna ja takkarnaase yéenekaay bi nañu ginnaaw bi ci la ñu jëlee Ousmane Sonko dugal ko ci benn watab gendarmerie yóbbu section recherche tuumay turbale ordre public bi ak bokk ci manifestation gu ñu leen joxul ndigal yéenekaay bi nee nañu loolee la ñu ko gàllanay tuuma ba jël ko yóbbu Vox Populi nañu ba ñu ko jàppee ba yóbbu ca la jàmmu jeex ci dëkk bi amul nu manifestekat yi salfaañewul dëkk bi xeex nañu fi yàq nañu fi taal nañu fi jàpp nañu ñu bari ci ñoom ñi doon manifester àllarba ju ñuul kukk Vox nee nañu moom la ñu dund démb àllarbay démb ji Le Quotidien mercredi décembre la ko tudde mu di àllarba joo xam ne yu bari ci dëkk bi ñi doon manifester def nañu ko ab doom ñi dee ba dee daali ca manifester yi nag journal Le Quotidien nee nañu moo di boutique Auchan yi ak station essence Total yi yéenekaay bi nañu démbit gis nañu ay ngandi ponkali nit yu wàccoon ci mbedd mi ak seeni gournet doon jàppale takk der yi ci seenub liggéey li manifestekat yi liggéey démb ci dëkk bi enquête yéenekaay seen dakaw la ko tudde ba noppi di ñu nettali bésub démb beek ni mu demee li fi am ci fitna am ko fi ci yàq ba yegg ñu it kàdduy ministre de l'intérieur di Antoine Félix Diome muy xam le ne duñu nangu ay débordement di fi am ki débordé dérapé démb enquête nee nañu moo di préfet bu Ndakaaru ndax dégg nañu ko muy joxe ndigalul ñu fitnaal journaliste yewoon ca rond-point bu Mermoz Sud Quotidien nañu coowal mbës mi salfaañe na Ndakaaru démb dem nañu ba dégg préfet bu Ndakaaru mu naan sandarma yi nañu gaase journaliste yi mu di loolu yéenekaay bi nee nañu convention des jeunes reporters du Sénégal naqarlu nañu ko ñaawlu nañu ko am nay journaliste yu ca jële ay gaañu-gaañu ba ci benn caméraman bu nekk Ouest TV Sud nañu bi mbir yi tàmbali ëppi loxo l'armée bi di soldat si le gouverneur Ndakaaru woolu ngir ñu ñëw renfort Walf Quotidien dëggal xibaar bi ci xët bu njëkk ba bindal ñu ne démb soldat si la ñu mujjeewoo ngir ñu ñëw renforcer takk der yi farandoy Ousmane Sonko yi meloon ni fitu gumbër sànni lu ne la ñu yàq lu ne la ñu caxat-caxate wane seen bopp wane seenu mer te yëf yi yamul woon rekk Ndakaaru yegg na ba ca Ndar ak ci Ziguinchor sursoi nañu Ousmane Sonko ba ñu ko yóbboo démb gendarmerie war ko auditionné ñeppiwul gémmiñam benn yoon dafa meloon ne ko muuma libération nañu noppi la def neewul mbuu neewul mbaa bi koy awakaam di wax sax li mu leen ci tegal moo di dafa yomb torop journal bi nañu gendarme yi bi ñu koy laaj nu mu tudd ak it mu wax leen mooy kan Ousmane Sonko tontuwu leen benn yoon yéenekaay bi nañu tedd moom rek ndax ñaari garde corps yi ñu jàpp ak caméraman bu jot na TV bi ñoom it bi ñu yeggee gendarmerie bi leen gendarme yi di laaj ubbiwuñu seen gémmiñ benn yoon ubbi leen source yéenekaay bi indi nañu ay leeral yi moo di moom Ousmane Sonko coowal mbës mi taxoon ñu woolu ko waroon ko auditionné ba lii lépp xew ci léegi nag bala koy juge bi di mën a woowaat il faut que da koy joxaat beneen convocation ngir mën ko auditionné ki ñu woolu woon démb auditionné ko di Ndeye Khady Ndiaye borom salon bi di Sweet Beauté l'Observateur nee nañu ci contrôle judiciaire ci la mujj waaye juge bi nee na ko li fekk yoon parewul ci yëf yi ba yëf yi jeex bu ma la déggati nga wax ci en public nee na ko it weer wu nekk àjjuma ja ca njëkk na nga ñëw fii tribunal signé. Comptoir commercial